ñu bëri ñi ngi gis vidéo Fatou Sakho bi Wally Ballago Seck di ko way ñu bëri naan kii kan la ñenn ci xale yi tey nag dinaa leen wax Fatou Sakho moo nekkoon kan. nekkoon présentatrice foofu noonu ci RTS mu nekkoon benn jigéen boo xam ne teint noir la woon amoon diplôme bi mu ñëwee fi nga xam mooy télévision nationale ñëpp bëggoon ko ñëpp soppoon ko ndax lan rafetaayam waaye professionnalisme doon dégagé. Fatou Sakho nag mën naa leen wax ne jamono ji ni ngeen di xoolee Yaa Awa Dieye wala Bijou wala yeneen animatrices yi nga xam ne ñu ngi si yeneen télé di cartonné moom noonu lañ ko doon xoolee ñëpp doon yàkkamti mu génn moom nag moo doon dalal suñu musiciens yi maanaam comédiens yi musiciens yi ak ñëpp ñi nga xam ne doon def buzz Fatou Sakho moo doon dalal émission boobu doon tel bu la daa posé question dafa daa dal ndax émission bi ñëpp ñoo ko doon xaar comme ni maam Kumba Dia defee confession noonu la ko doon defee. man am na benn interview bu ma gis ñu ne Ndongo du tox dañ ne du naan du drogué. waaw non coxale moom dañuy sant sax parce que li leen doon ñaan yàlla. parce que boo nekkee ci waar yi ñu nekk nii te duñ la tudd balaa taal nga doon tudd moo gën quoi. comprendre nga. mais am na wax yoo xamante ni nii ñi koy wax dana seen xel la ñuy wax. seen xel quoi ak lu nekk seen xol xam nga mais dana war a sant yàlla ñun bi nga xamante ne nii. ni kenn du fi dugg wala mu gis la yow bañ na ni yow doo dugg wala ndongolo wala. saa ne la suba nga dee génn ci àdduna bi dañuy sant yàlla ba loolu amul suñu biir nag. man loolu maa ngi artiste mu daa dalal nag di nga wax mën nañ koo xoolee comme Kebs Thiam waaw ndax dafa daloon am li nga xam nag mooy talent bu doy waar bu ñu doon dégagé mu nekkoon benn animatrice benn présentatrice wala benn journaliste comme ni nga ko bëggee bu mënoon loolu lu muy def mu nekkoon Fatou Sakho j'espère que dina ñëwaat si jàmm ginnaaw bi ko Wally Seck waaye nag ñu bëri seen xel dafa demaat ci moom ñi ngi xaar nag RTS daal joxaat ko yeneen émission waaw mën na nekk ndax ba tey jëmul mag ndax boo xoolee Fatou Sakho mi war na mën a yor émission divertissement yu bëri wala sax yenn émission yoo nga xam ne nii émission conseil lay doon wala mu yor émission jigéen ñi. loolu yëpp war naa mën a nekk kon sama gars yi kii nag moo nekkoon Fatou Sakho mu am carrière bu rafet kon jar na animatrice yu bëri wala animateurs yu bëri di xool seen carrière ndax keroog ba koy Wally Ballago Seck di way ñëpp ñoo kontaan ne kii kat lu rafet la fi def kon lu rafet rek moo jar a def te lu rafet rek moom la ñëpp di xaar si yow jërë ngeen jëf. fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàtte aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.